yéete mooy seen émission bi waxtaanee xam-xamu mbay di ci ànd ak waa Astol nga xam ne mooy sunu sponsor leader di indi engrais yu baax yi ci réew mi ànd ci tamit ak waa Agrosite ñi nga xam ni ñoo mën ci semence fii ci Afrique sowu jant kon nag ñu déglu Pape Alioune Fall seen expert bi. asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziar sunu mbokku baykat yi donc Pape Alioune Fall Agrosite ñëwaatoon tey doon waxtaan ak yéen ci culture sous serre. donc benn document bu waa Rixivan mettroon en place pour ñi nga xamante ni culture sous serre nañuy def ñu mën ci jëlee ay jàngat donc tey li ñuy waxtaanee mooy naka ngay def ba réussir sa culture sous serre ak bu mu mënti doon mën a nekk concombre mën a nekk tomate mën a nekk poivron ak bu mu mënti doon. léegi lan lañu war a xam mooy lan lañuy xaar ci culture bi loolu dañ ko war a xam avant ñuy commencer mooy say objectif mën a nekk objectif de rendement mën nga ko fixer ci rendement bi wala ci temps de récolte bi ak lu mu mënti doon mais objectif yi da nga koy déterminer avant ngay commencer sa culture. donc suñu ñëwee ci poivron li ñu war a njëkk a xam mooy ñaata plan lañu war a am ci serre bi ak surface bu mu mënti doon léegi au lieu ñuy compter plan tige yi nañuy compter tige yi mooy bant yi nga xamante ne ñoom ñooy porter fruit. donc en règle générale donc dañu war a am 6 tiges par mètre carré bu fekkee poivron la sous serre léegi référence boobu ngay jël pour xam ñaata plan nga war a am wala ñaata tige nga war a am ci sa serre ak surface bu mu mënti doon. léegi soo jógee foofu nga natt tamit récolte bi ñaata temps lay jël ñaata temps lay durer léegi loolu nag dafay dépendre ci ni ngay teewee sa gàncax sa culture conduite culturelle bi ak aussi conditions climatiques yi parce que yooyu tamit dafay jouer bu baax a baax ci durée culture bi ci cycle bi. léegi soo jógee foofu ñu ñuy wax fii nii ban rendement moo baax en matière de poivron sous serre. donc soo demee ci Pays-Bas Hollande ñoom seen baykat yi ñu ngi ci diggante 32 à 35 kilogrammes par mètre carré donc suñu jàppee ni benn fruit bu nekk 200 grammes lay peser donc daan dem li ngay am par mètre carré ci fruit dina romb 160 donc 160 ou plus de fruits par mètre carré. donc suñ ko tasee soo ñëwee ci benn gàncax nga am fa benn taatu poivron nga am fa 3 tiges ñu jàpp ni benn doomu poivron bu nekk 200 grammes lay peser nga récolter ko sur 32 semaines boobaa tige bu nekk dina génnee 5 kilogrammes. tige bu nekk dina am 25 fruits donc ça veut dire que total fruits yëpp ci benn plant ci benn taat day nekk 75 rendement bi moom nañ tas ni mais rendement bi moom la waa Pays-Bas di def mais conditions climatiques yi du bokk ak objectif de rendement aussi du bokk ak conduite culturelle yi mais li référence la bu ñu war a mën a utiliser pour déterminer suñu ay rendement bien avant ñuy commencer culture bi fixer ay objectifs pour jéem koo atteindre. suñu jógee ci concombre suñu jógee ci poivron ñu ñëw ci tomate tamit pareil ñaata tige nañu war a am wala ñaata plant par mètre carré soo xoolee fii ñu ngi jox 2,5 plants par mètre carré donc diir bi nga koy récolter tamit comme poivron la rek dafay dépendre ci sa conduite culturelle ni ngay teewee gàncax bi ak tamit les conditions climatiques am te ni daanaka dafay am impact bu baax a baax ci durée cycle bi. léegi pour concombre aussi concombre long yi boobu aussi ñu ngi compter diggante 1,5 à 2 plants par mètre carré donc pour récolte bi tamit mën a dem 12 semaines léegi total cycle bi yëpp 17 semaines lay nekk. donc suñu ñëwee ci rendement concombre long yi sous serre soo demee Pays-Bas encore ñoom seen baykat yi ñu ngi diggante 200 à 220 fruits par mètre carré donc pour benn mètre carré 4 plants rek dina ko mën a couvrir donc soo xoolee benn plant bu nekk mën na jël 50 fruits donc pour tomate tamit noonu la soo demee Pays-Bas aussi ñoom ñi ngi am presque 75 kilogrammes par mètre carré soo demee ci seen démo yi aussi ñi ngi ci 100 kilogrammes par mètre carré donc tableau bii nii mi ngi ñuy wan rendement yi ñu mën a am ci poivron par mètre carré par plant ak par tige léegi soo leen xoolee ci tableau bi bu baax am na bi nga xam ne am na rendement yaa xam te ni
ñoo gën a tuuti, am yu tane, am yu baax, am yu gën. Donc yu gën a tuuti mooy bi nekk en rouge, yi yam yi nga xamante ni dafa moyen moo nekk en orange, yi nga xamante ni baax na rendement yu baax mi ngi si moo nekk vert clair, yi nga xamante ni rendement yu gën a baax yu meilleur moo nekk vert foncé. soo leen xoolee rendement moyenne yi nga xamante ni si moo yam nekk si diggante bi ñu ngi entre 10 kilos par mètre carré, 50 fruits par mètre carré. léegi buñ koy natt si rendement bi ñuy am par plant, soo leen xoolee fekkee rendement moyen la ñu ngi si 5 kilogrammes par plant, fekkee en nombre de fruits la léegi day nekk 25 fruits par plant, fekkee par tige la ñu ngi am 1,7 kilo par tige, 8,3 fruits par tige. donc loolu mooy rendement yi nga xamante ne war nañ ko mën a am ci concombre sous serre. léegi bu ñu ñëwee ci concombre bi, donc soo leen xoolee ñu ngi am 25 fekkee rendement moyen la ñu ngi am 25 fruits à 40 fruits par mètre carré, fekkee par plant la ñu ngi am 17 à 27 fruits par plant. donc soo leen xoolee tableau bi daa ngeen gis rendement yi ñu mën a am yu tane, yu baax ak yu gën. même tomate bi tamit pareil la, fekkee rendement moyen la ñu ngi am 8 à 10 kilogrammes par mètre carré, loolu mooy méngoo ak 53 à 67 fruits par mètre carré. soo leen ñëwee aussi si par plant tamit pareil, 3 à 4 kilos par plant, wala même 21 à 27 fruits par plant bu fekkee tomate la. léegi ci page bi si topp ñu ngi ñuy laaj, ñu ngi bëgg wane fii lan nga mën a def pour am rendement yu baax, lan nga war a mën a yokk ci liggéey bi pour mën a am rendement yu baax. donc soo ñëwee ñi ngi wane dafa am ay techniques culturales yi nga xamante ni soo ko maîtriser da nga mën a am rendement bu baax ci sa serre. donc bis njëkk mooy nga comprendre équilibre. donc équilibre dafa am ci gàncax, ñu ngi koy misaalee ci équilibre entre feuilles ak fruits. donc loolu c'est très important, am na solo trop pour nga mën a xam, pour nga mën a natt ci say rendement. soo jógee foofu noonu nga xool aussi sa ndox mi naka nga koy indee, parce que ndox mi tamit dafa am équilibre. parce que am na ay moment yoo war a tooyal ak moment yoo xam te ne waroo ci tooyal, ak moment bi ngay tooyal lan nga ci jublu. donc après ñu ñëw ci ébourgeonnage bi wala effeuillage bi wala dégourmandage bi, yooyu aussi ay kii la, ay outils la yoo xam te ne mën nañ ko utiliser pour yokk suñuy rendement. après ñu ñëw ci fertilisation bi tamit, loolu tamit c'est très important, ni ngay fertiliser ak xam gàncax bi lan la soxla pour nga jox ko pour am rendement bu baax aussi. léegi aussi am na yeneen processus yi nga xamante ni yooyu mën na dépendre tamit ci nature bi, lu ci mel ni la pollinisation, parce que pollinisation bi mën nañ ko def vent bi, ngelaw li mën na ko assurer, wala tamit ay bourdon pollinisateur. yooyu aussi ay yeneen outils la yoo xamante ni mën nga ko utiliser pour augmenter ce rendement. léegi li jëm ci feebar yi, yooyu aussi lu jara bàyyi xel la, parce que tamit mën na am impact bu mag ci sa cycle culturel. donc suñu jógee foofu noonu ñu jéem a comprendre lan mooy équilibre ci plant bi lu mu soxla ak yow li nga koy jox, parce que plant bi dafa am lu muy soxla ci cycle bi yëpp, que ce soit muy tomate, concombre, poivron ak bu mënti doon, dañuy am ay besoins yoo xamante ni moom mooy combler seen cycle. léegi dangay xool besoins yooyu noonu ak yow li nga koy jox ba xam dina méngoo. donc dafa am lu ñuy woowee équilibre. donc soo leen xoolee fii ñu ngi wax source ak sink. donc soo leen xoolee ci page bii nii, source bi mën nañ ko misaalee ci li nga xamante ni moom nañuy produire énergie, muy le sucre, parce que énergie boobu noonu mooy tax plant bi di dund, di mën a séddale éléments minéraux yi ci organes yi. loolu ci sucre bi nañ koy jëlee. soo ñëwee ci sink mooy nga xamante ni ñoom ñooy utiliser énergie boobu, ñooy utiliser éléments minéraux yooyu noonu. léegi loolu boo koy xool mën a nekk feuille, mën a nekk racine yi, mën a nekk fruit, mën a nekk fleurs yi aussi. donc plus ngay mën a maintenir loolu noonu, plus sa gàncax di mën a évoluer normalement. donc ça aussi c'est très important ñu koy bàyyi xel. léegi soo leen xoolee ci page bi ci topp
ñi ngi ko def sous forme de pyramide li nga xamante ni moom mooy nekk ci gàncax bi mën nañ commencer ci reen yi après les fleurs après fruits yu ndaw yi ak yi nga xamante ni ñuy wax les appareils végétatifs les bourgeons wala les bourgeons wi ak ci kaw ñu ngi ci gis les graines ak fruits yu mag yi. donc soo leen xoolee ni leen tasee ni bu nekk dafay soxla énergie dafay soxla élément pour mën a développer wu. léegi soo leen xoolee graines yi nga xamante ni moom mooy nekk ci fruits yi pour mu former wu dafay laaj énergie bu bëri daanaka ñoom li ñuy utiliser ci énergie moo ëpp. léegi soo ñëwee ci growing point mooy les bourgeons mën naa ko wax wala appareil végétatif yi ñoom aussi dañuy consommer énergie. après ñu wàcc ci fruits yu ndaw yi aussi ñoom le fait que ñuy grandir di màgg tamit dañuy soxla énergie. fleurs yi tamit pareil ñu mujjee ci reen yi léegi comme yii nii yëpp ñu lim dañuy soxla énergie. léegi mbir mi mooy naka ngay defee équilibre ba telle sorte que ñoom ñëpp lu ñu soxla daañ ko am pour seen développement. donc loolu moo tax ñuy ébourgeonner wala ñuy effeuiller wala ñuy def dégourmandage. lan moo tax ñuy ébourgeonner suñ koy def dañ koy def pour limiter les tiges mooy bant yaa xamante ni mooy nekk ci gàncax bi ak les bourgeons wala les appareils végétatifs. parce que fekkee conduite sur une seule tige ngay am benn apex rek ngay maintenir mu dem. donc mën nañ ko def aussi pour mën a natt tamit wala mën a gérer fruits yi de telle sorte que ñoom ñëpp daañu mën a tolloo calibre et nombre bi nga bëgg aussi daa ko am ak seen ay placement. donc yoolu moo tax ñuy def ébourgeonnage wala effeuillage wala dégourmandage. sama maama boy li ma waxoon gis naa sama maama boy